asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alhamdulillahi wa kafa wasalaatu wasalaamu ala ibadihi alladina astafa wa baad mbokk yi nga xamante ne yéen ñi topp ci kippaango gi ak ci mbooleem kippaango yi nga xamante ne suñu kàddu mi ngi fay yegg ñu ngi leen nuyu di leen ziar di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko kon ñu dellu siwaat rek ci jotaay ñu daan amal ci bis bu ni mel muy ay mbir yoo xam dañ ko fiy gaar moo xam ay vidéo la wala ay audio la wala ay texte la yoo xam dafa wuutee Qur'an ak sunna bu ko defee gaar ko ci balance alquran ak sunna mën a xam lan moo ci dëgg yàlla nañu yàlla jubal mbokk yi ki ngeen gis bu toog ci vidéo bi di wax yoo xamante ni wax yu ñàkk teggin la li ci njëkk rek mooy moom mii di wax ci bopp indiwul lu bees kii dafa tari rek li nga xamante ni lenn ci kàngamu sufiyankee dañ koy porté wallahu almustaan kon nee nitu yàlla mën na lan mën na njaaloo nitu yàlla mën na lan naan sàngara nitu yàlla bu ko neexee mu toog ba yëg boppam génn tudd ab place ba mu tudd neen dem fa ànd ak jigéen fay ko wala iyaadu billah nitu yàlla bu ko neexee mu jël mbànd mi naan sàngara ba xolam seet tëtu mujj fenn muñ nag il faut faire très attention li mu bëgg a wax rek mooy dinañ ci ñëw incha allah li njëkk mooy la chaque wax ñàkk teggin la wax yoo xamante ne du xam-xame mais dafa tari moom mii nekkul dafa indi lu bees dafa tari ci kàngam sufiyanke yi li ñuy porté li ci njëkk mooy ahlu sunna wal jamaa bu ñu leer loolu par doo ñëw ci tontu yi mooy gëm nañ ni ki nga xamante ni jullit la yàlla mën na ko natt mu tàbbi ci li nga xamante ne mooy naka sudul noonu mën na tàbbi ci naan sàngara topp bànneexam ba naan sàngara topp bànneexam ba njaaloo yooyu mën na nekk waaye loolu ba amee ahlu sunna wal jamaa yàlla dafa am ay atte yum ci teg par exemple ki nga xam dafa njaaloo kooku dañ koy dóor téeméeri yar ki nga xamante ni njaaloo mës na am jabar lu mës am jëkkër dañ koy def rajmu wala iyaadu billah sànni mu dee waaye loolu nag du ko génnee ci li nga xamante ne mooy lislaam lu dul dafa def istihlaal waaw istihlaal mooy yàlla daganal dara yow nga ni lu xaraam la yàlla xaraamal dara nga ni lu dagan la bu dul loolu rek def na bàkkaar bi kon bu boobaa dafa def ci fi kàccoor sharia dafa am atte bu mu ci teg waaye loolu du ko génn ci li nga xamante ne mooy cadre al iman fekk bàkkaar bi mu def yeggul ci li nga xamante ne mooy kéefar loolu lañ bëggoon leeral léegi nag bu ñëwee ci waa ji waxul loolu waa ji li muy wax mooy ñoom ñenn sufiyanke yi dañu gëm ay mbir yoo xamante yu doy waar la mais dañ ko basé ci ay usul ay cosaan yoo xamante ne yu màbbu la par exemple waa ji li mu wax boo ko delloo ci yenn sufiyanke yi da ngay gis dañ ko basé ci wahdatul wujud mooy lan mooy lépp benn existence moo am waaw te loolu laa chaque ni pas-pasu kéefar la defoon nañ ci ay jataay bu fekkee nag léegi gëm nañ pas-pas boobu amul problème yow mi nga xamante yaay dund sharia wala yaay dund sunna yow yaay tàqale naan lii lu baax la lee lu bon la lii nangam lee nangam mais doom déedéet lépp benn la donc moo tax ñoom ñuy def mbir yoo xamante ne dañ lay wax ni kii di def lii mën na nekk nitu yàlla te yow fekk yow da nga koy weddi kooku fa lañ ko kon dañ ko basé ci wahdatul wujud kooku benn la mu nekk pas-pas bu bon pasu kéefar ñaareel dañ ko basé ci li nga xamante ni mooy aaya bi yàlla di wax ne wa'bud rabbaka hatta yatika al yaqin mooy alfana wa'bud rabbaka hatta yatika al yaqin jaamul yàlla ba dee dikkal la loolu la chaque ni ijmaa la dëppoo boroom xam-xam ni al yaqin li muy tekki mooy dee bal yàlla subhanahu wa taala ci alquran leeral na ko hatta ataana al yaqin ba keroog dee di leen digal kon yaqin mooy firi dee yonent bi alayhi salaam la yàlla wax ni ko wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al yaqin ñoom nag ñu ñëw ni déedéet su fekkee yi ñenn si ñoom ñu ne yaqin moom mooy nga jaamu yàlla ba yegg ci degré boo xamante ne nga am kóolute ci yàlla jeex na bu boobaa léegi lan mooy xew ñu ni boobaa nag tasqut anka takalif shar'iyya bu boobaa li nga xamante ne nag moom mooy takalif shar'iyya yi nga xam dañ ko togg jëf ci sa kaw dafay wàcc te loolu ñoom moom la ñuy tuddee darajatul fana mooy boo jaamoo yàlla ba jeex tàkk fa yàlla boobaa la neex def wala iyaadu billah am na koo xamante ne ku ñu xam la ci sëriñ Sénégal yi ñu laaj ko loolu mu dëggal lool ni nit ki bu jaamu yàlla beeg darajatul fana dara waratu ko wala iyaadu billah kon loolu dañ koo basé tam ci wax ji ñuy wax mooy bu ñu jaamoo yàlla bay jàpp ne ñoom yegg nañ ci darajatul fana te ñooñu mooy ñi nga xamante ne comme niñ tàqalee nit ñi ñu tuddee al awaam ñi ñu tuddee al xaas ñu tuddee al xaasatul xaasa ñooñu amuñu problème mën nañ def loo xamante ne yow mii da nga koy tiim di ko wet di ci jaaxle fekk ñoom du dara ci ñoom kon loolu mooy tappaleeg caaxaan yeeg fo ak fowee diine borom bi subhanahu wa taala kon ñoom wa'bud rabbaka hatta yatika al yaqin jaamul yàlla ba dee dikkal la ñoom ñu ni boo jaamoo yàlla def yoo xamante ne sax te ñoom loolu ñu tuddee jaam yi ay bidaa lay doon def seen i bidaa ba nga xamante ne nee nañ yegg nañ ci darajatul fana bu boobaa nag léegi mën nga def loo xamante ne lépp la neex la day dagan ci yow lii dafa nekk ci loo xamante ne seen kàngam yi dañ koy woote woo mu nekk lu ñu xam kon kii nii wax dëgg yàlla indiwul lu bees mais dafa tari moo tax bu la waxee ne instant bi nit yàlla ci ñoom mën na def nangam ak nangam mën na toog ba yëg boppam dem dugg ci ab bërëb boo xamante ne bërëbu jaayukaay jigéen la mu dem fa fay xaalis ànd ak ñoom neen ta ñoom loolu amuñu problème ci loolu kon loolu laa chaque ni réer la laa chaque ni sànku la laa chaque ni fawee diine borom bi subhanahu wa taala ñu basé ko tamit ci beneen mbir mooy di bëgg a terroriser seen i taalibe parce que ñoom bokk na ci seen i charte ci boo demee ci seen tariqa yi seen charte daf ci bokk ni
ki nga xamante ne mooy murid mooy ki nga xamante ne mooy topp ab sëriñ kooku du ko critiquer loolu tam beneen façon tappale la mooy bëgg nañ instant bi terroriser seen i taalibe ba nga xamante ni ñoom mën nañoo def lépp loo xamante ne lu yàlla sa xaraamal la lu doy waar te doo ci wax doo ci critiquer parce que boo critiquer sa cheikh rek daf lay alak loolu mu nekk loo xamante ni lu ñu bind seen i téere la boo demee ci tariqa yi dañuy fekk seen i charte yooyu rawatina tariqa tijaniya waaw mooy adamul intiqaad doo critiquer cheikh parce que loolu nee na yuhlikuhu parce que loolu daf lay sànq moo tax ñu instant bi ñoom kuñ ci gis seen ki nga xamante ni yow ci moom nga jokk muy def yu mbir yu doy waar mu leer na lii dafa wute sharia doo wax doo critiquer parce que loolu daf lay sànq loolu nag nekk loo xam ne doy waar la moo tax ñoom phrase bi siiw ci ñoom ñu xam ko mooy nee nañ ki nga xamante ni mooy topp ab sëriñ dafa war a mel ni kal mayyiti bayna yadayil ghaasil waaw dafa war a mel ni comme néew ci kanam koo xamante ni dañ koy sang xam nga néew moom ki koy sang moom amul leen lu mu def ki koy sang rek mooy doxal mbiri waaw mooy wëlbateeg mooy def nii mooy def na kon waa ji li mu wax nii ci wàllu sàngaraak ci wàllu njaaloo ak ci wàllu dem ànd xool toog ba sentir sa bopp dem ànd ak jigéen boo xam ne daganu la nga fay ak yeneen yu doy waar yu ñuy wax yoo xamante ni mi ngi seen i téere yi kon nekkul koo xamante ni dafa indi lu bees mais dafa tari rek mais ci mbir yi ñu ko basé moo mab moo tax la ca topp day nekk loo xam lu mab la kon basé nañ ko wax ci waxatul wujud basé ko tamit ci li nga xamante ni mooy ci wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin waaye basé ko tamit ci li nga xamante ni mooy ki nga xamante ni mooy taalib du critiquer sëriñam bu ko neexee mën na def ko neex la shakka ni yii yëpp nag boo ko boolee zulumaatun ba'duhaa fawqa ba'd waaw ay lëndëm la yoo xamante ni dañoo tegloonte kon yàlla na yàlla musal ci li nga xamante mooy tappale caaxaan musal ñu ci li nga xamante ni moom mooy yoonu sufiyanke yi yàlla wan ñu li nga xamante ni mooy dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg ñu topp ko wan ñu neen ba ñu xam ne mooy neen yar koy may tandiku yàlla bu ko def mu nekk lënt bu ko defee muy jaxasoo suñ bopp hada wallahu taala ala wa alam wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina